benn maçon ngi nii boo xamante si ne daf daan liggéeyal ay kër ci benn ci société yi ñu demee ba jëm mag mu daal di bëgg a démissionné mu daal di ñëw ci borom société bi ki jiite société bi ne ko man de damaa bëggoon a démissionné parce que damaa jëm mag borom société bi daan ne ko loolu de mën na ne kaa nangul mën naa nekk waaye nag ci benn condition waaye dañoo bëggoon nga tabaxal ñu kër gu mujj rek pour société bi mu daal di nangu daal di commencé ci liggéey kër gu mujj googu waaye nag kër ga ba mu koy liggéey daf ko yàkkantu lool jox ko àqam jox ko gëddaam lam ca waroon def ci sellal ci liggéey lépp def ko ci lu dul rek pour mu pare pour déposer démissionner léegi mu daal koy liggéeyal ci liggéey bu bon boobu léegi nag daal di ñëw daal di jox waa ji daal di jox borom société bi daal koy jébbal caabi na ko kër gi pare na borom société bi daan ne ko kër gu mujj googu de nga tabax léegi jox nañ la ko àddee société bi may na la ko pour liggéey bi nga daan liggéeyee ñun lépp jox nañ la ko pour comme cadeau waa ji daal di jaaxle mu daal di rëccu mu daan ne lan moo tax kër gi bu mu ko liggéey sellalu ma ko lan moo tax tabaxuma ca tabax ba gën a rafet lan moo tax sellalu ma liggéey bi nga daan liggéey ci kër gi nga xamante si ne mooy ndekete mooy sama kër kon mbokk yi comme noonu tamit suñu jaamu yàlla suñu julli ak suñu naafile pour yàlla la suñu borom daf koy saako ñeen waaye nag en réalité yawmal xiyaam mooy nekk loo xam ne mooy suñu njariñ lépp loo xam ne ñu ngi daan jaam yàlla suñu njariñ dong la mais suñu borom soxlaw ci lenn kon nag mbokk yi nañ seedal suñu jaam yàlla parce que yawmal xiyaam kat danañu bett ndakate jaam yàlla yi ñu daan def ci woor wala ci julli wala ci naafile lépp ndakate suñu njariñ dong la waaye suñu borom soxlaw ci lenn ñu ñaan suñu borom yàlla ñu defal tawfeex ba ñuy mën a sellal suñu jaam yàlla